من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام في قناتكم العظيمة غاندة تيفي، نحييكم بالتحية الإسلامية المباركة قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq ci weeru koor gi di amaat ak mbégte ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Gandé TV di leen wax nag ngeen wéy di abonné ànd ak ñun ci suñuy waxtaani koor ñu fas yéene ànd ak yéen ba koor gi jeex incha allah comme ni leen ko waxee woon te nag ñu nekk suñu 3e numéro ci waxtaanu koor bee passé boo bàyyee xel maa ngi la doon wax ni koor war ak ni koor warul. doon naa la ca ku feebar ak koo xam dafay tukki wante tim ak jigéen goo xam ne dafa tollu diggante yaani jigéen gu ëmb kooku tamit ba ko wóoree ne kat bu wooree doom ci mu ëmb mën na am problème mën na ko indil gàllankoor kooku tamit dañ koy wax ne ko mu bañ a woor. wante tamit ki nga xam dafay nàmpal jigéen xam dafay nàmpal tamit koor waru ko. jigéen nga xam ne moom dafay nàmpal mu leer na bu wooree amul lu mu nàmpalee xale bi kooku tamit koor gi daf koy daal di wàcc. wante tamit bokk na ñi nga xam ne koor waru leen jigéen xam dafay gis règle kii gis règle fekk sangoogul wala fekk setagul ba sangu tamit koor gi moom waru ko. kon ñii ñooy ñi nga xam ne koor daf leen wàcc. wante tamit ak mag mi nga xam ne dafa màggee lool nga xam ne mënatul woor mag mi nga xam ne dafa màgget ba mënatul woor moom tamit koor gi wàcc na ko waaye nag saa bu ñu dogee dafay joxe mudd. waaw mag mi nga xam ne moom dafa màgget ba mënta woor wala dafa màggee ba mënta woor kooku tamit saa bu ñu dogee rek dafay daal di joxe lu ñu tuddee mudd. waxoon naa tamit bokk na ci li ñu sopp ci koor mooy soccu ci bëccëgu weeru koor ndaxte kat soccu dafa bari ay ngëneel. yonent bi nee na astiwaaku mataharatun lil fammi mardatun lir rabbi majlaatun lil basar. nee na soccu dafay setal gémmiñ te it yàlla daf koo gërëm te it soccu moom dafay leeral gis. kon bokk na ci li ñu taamu ci aji woor muy soccu. wante tam ki nga xamante ne wàccu daf koo dikkal ci bëccëgu weeru koor dafa toog ba mu yàgg rek commencé wàccu kooku bu paree du fay bis boobu noonu du ko fay. wante kañ lay fay saa boo yégee ne kat wàcc mi moom moo ko indi moom moo ko sabab kooku fekkee wàcc mi moom moo ko sabab dafay daal di fay bis boobu noonu. wante tim wax naa la ne la ki nga xam ne bokk na ñi nga xam dañuy joxe modd ki nga xam ne dafa amee woon boru weeru koor fayu ko ba weeru koor dikkaat kooku day ànd sariya danaan ko ne ànd ak nit ñi woor bu wooree ba koor gi jeex mu fay bor yam amee woon waaye saa bu koy fay bis bu mu woor ba dog jot dafay génne mudd. mooy koo xam ne dafa amee woon bor ci weeru koor gi fayu ko ba koor fekkaat ko fi kooku tamit bu koor gi ñëwee du fa nekk naan day fay waaye day ànd nit ñi woor weeru koor googu noonu bu weeru koor gi jàllee mu daal di koy muy fay la mu amee woon. wante tamit bu koy fay saa bu dogee dafay joxe lu ñu tuddee mudd. wante tim sopp nañ ci xale mu woor xale sopp nañ ci moom mu woor ndax mu jëm ko man. wante dafa kañ lay nekk ci moom farata saa bu commencé gént bu mesuré dafa nekk farata ci moom mu daal di woor. ndaxte kat wax naa la mesure nekkul ne ku am fukki at ak juróom-ñett rek lañ koy xoolee nit mën na mesure sax te du am fukki at ak juróom-ñett. ki nga xam ne tamit xale bi nga xam ne moom dafa commencé gént bu tëddee guddi dafay gént di sëy ak jigéen ba am luy génne ci moom saa bu commencé gis lool rek dañ xam ne kat dañ ko war a digal muy woor. kon ko koor nekkatul lu ñu sopp ci moom waaye dafa nekk ci moom lu war. ndaxte kat yàlla moo ne wa iza balaga al atfaalu minkumul xulma falyastazinu. waaw képp koo xamante seen xale yi saa bu ñu àggee ci commencé di gént nañ leen digal ñuy woor. waaye waman asbaxa junuban walam yatatahhar aw imraatun xaaidun tahurat qabla alfajri falam yaxtasila illa ba'da alfajri ajzahuma sawmu dalika alyawmi
wala ki nga xam ne dafa xëy góor gi nga xam ne dafa xëy amee janaba sanguwul ba fajar xar bis boobu noonu da koy woor day dem sangu ji continuer woor bis boobu noonu. jigéen nga xam ne dafa doon gis régal gi dog lu jiitu fajar di xar avant fajar di xar la régal gi dog moo xam sangu na wala sanguwul bis boobu noonu da koy daal di woor. kon yi tamit yu jara bàyyi xel la jigéen booy gis régal moom fekk mi ngi gis régal du woor waaye bu gisoon bu régal gi arrêté woon 1h di 4h du matin te sanguwul sax bis boobu noonu moom da koy woor ndaxte kat régal gi dog na lu jiitu fajar di xar. kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. waaye tim bokk na ci sunnay koor daf caa bokk mooy li ñu tuddee ta'jilul fitri gaaw a dog ndaxte kat dañuy wax ni dog du heure bu la neex nga dog wante tamit nga teel a dog dafa bokk ci sunnay koor ndaxte dog mooy kañ mooy lan mooy buñ ne allahu akbar timis nga lekk ñetti doomi tàndarma wala benn wala juróom maanaam dal na tóol tàndarma dina tóol lañ bëgg nga lekk kon naan ndox soor a julli boo julli pare soor a ndogu kon nga dégg ne kon dog ak ndogu duñ benn ndaxte kat boo bëggee bàyyi ba dog ba pare soor a julli balaa ngay ndogu pare waxtu yi mën naa dem moo tax ñu bëgg ta'jilul fitri waaye tim wa taxiiru suxuuri ak yéexi xëdd wante waxuñ la nga bàyyi ba ñuy salaatu nga soor a xëdd déedéet moom dañu bëgg fi ngay xëddee ak fi ñuy salaatoo buñ ko dee xool diggante bi na nekk na toll ak juróom benn ak ku fi mën a jàng juróom fukki aaya lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax. wante tim bokk na ci li ñu sopp ci ku woor mustahabaat yi mooy muy sarxe wala muy faral di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy faral di jàng alquran yi yëpp tamit dañ ko dafa nekk ci mustahabaatu sawmi muy faral di def xeetu jaamu yàlla yooyu noonu. te it mooy tandiku ndaxte kat nit bu amee jot rek mën na def luy yàqu kooram. kon xam naa ni li ñu amoon ci waxtu jeex na su ko defee foofu la ñuy taxawandi in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wassalaamu allahi alayna wa alaykum wa barakatuhu.